jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis macha allah dañuy démarrer waxtaan wi ci li nga xam ni xew na démb ginnaaw bi nga xamante ni bi Yewwi Askan Wi waroon nañoo taxaw daal di amal ab marche ginnaaw gi préfet dagantal ko te ñu waxoon ne foo jaar ñu daa dee marche mu mel ni deltu ginnaaw am na ci waaye it am na loo xamante ni bi yow ci sa jëmmi bopp taxawoon nga fii wax ko fi daal di wax ne loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li gën nañu dem ci élection yi expliqué woon nga joxe say explication ci mbir moomu démb décision bi nga xam ni moom la Yewwi jël ñenn ñi di ko tuddee arrière ñeneen ñi di ko tuddee leneen loo mën a gis yow noo gisee dogal boobu nga xam ni moom lañ jël démb ba ne du ñu demati du ñu loolu waaye tamit nangu nañoo dem tamit ba tey ci liste bi nga xamante ni bi moom mooy suppléants yi ci élection yi nga xam ni moom lañ jëm noo jàngatee mbir moom. waaw démb gis nañ Yewwi Askan Wi. ñu jàpp benn conférence de presse ci 11h wax ne dañuy annuler seen marche. ñu indi nag ay laytaay yoo xam ne moom lañ teg ne moo tax ñu annuler marche bi. boo ko dégloo ci kàddu Aïda Mbodj indi na ay ñeenti mbir muy tolluwaayu économie bi ak tolluwaayu njàng mi ak xew-xewu dëkk bi ak ay kilifa yoo xam ne ñëw nañ ñaan leen. loolu lépp nekk ay obstacle yoo xam ne mënuñu ko woon a jéggi. ñu deltu gannaaw ci liñ jàppoon. waaye man su may wax dama naan rek marche bi su fekkente ne annulé nañ ko. dama jàpp ne yàlla conseil casserole bi ñu amoon la. concert casserole bi Yewwi Askan Wi digle woon. te am ci satisfaction totale. gis nañ ne réew mépp dañoo ànd ak ñoom ci génn manifesté wu. waaw loolu nag daf leen di ñemeloo urne yi. voilà daf leen di ñemeloo urne yi. wan na leen na tamit maanaam mbooloo mu toll nii bu ñu àndeek yow. maanaam waratoo am looy ragal. jàpp naa ne bu fekkonte ne defuñu benn conseil casserole. ba natt seen bopp fi ñu toll nit ñi. jàpp naa ne amul lu leen mën a ñaan bañ deltu gannaaw. donte nag contexte dëkk bi ñoom ci seen bopp xam nañ ne. doon na jafe trop pour ñu amal marche bi te doo indi ab coup bu metti parce que boo xoolee jamono jii ñu toll rek agression bi day gën a bari. waaw ci dëkk bi. boo ko seetloo. kon boo ci organiser ab marche. waaw da ngay mayaale occasion agression boobu. te man am naa ay preuve yu leer ci ne bari na ay responsable APR yoo xam ne démb dañ doon recruter ay nervi di leen fay dajale leen xaw ma nag lu ñu namoon ci ñoom. xaw ma dañoo bëggoon bu coow li jógee ñu def corps à corps xeex. waaw wala dañoo bëggoon ñoom itam dugg ci biir askan wi yàq daal ne waa Yewwi ko yàq xaw ma. mais en tout cas def nañ lu nga xamante ne loolu moom am naa ci ay preuve ci ay zone yu bokkul. voilà ñoo xam ne xam naa leen xam naa ñi doon recruter xam naa 10 000 francs yi ñu leen jox fi ñu leen dalaloon di xaar 15 heures jot bu ñu taalee ñu génn. xaw ma nag lan moo nekkoon ci derrière loolu. loolu lépp nag bu dajaloo rek. maanaam dafay delluwaat ci ñu xoolaat. léegi nag mais en tout cas man d'accord naa waa Yewwi comme ni ma ko waxee woon. ñu dem ak liste suppléant bi. waaw parce que gis nga élection yi ñu jëm Macky Sall pour mu gagné ko. dina jafe. torop te li koy jafeloo dafa bari. benn bu njëkk bi. waaw mooy waa Benno Bokk Yaakaar gi nga xamante ne ñoom la ñu war a jàkkaar lool. actuellement nii taxawuñ dara boo xoolee. maanaam problème mu dajaloo def conférence de presse bu baax. amul dana am ñu dul nuyoonte dina am militant yu xeex. dina am ñu bëgg a wax ñu xañ leen ko après ñooñu buudee duñ dikkati. maanaam mënuñu def benn conférence de presse rek boo xam ne jaar naw yoon. loolu mënuñu ko. te maa ngi for ci weewu béy ne. jamono jii maanaam tête de liste bi muy Mimi Touré ak Macky Sall neexoo wuñu. waaw loolu for naa ci weewu béy te gisaguma lu ko dindi. boo seetloo Mimi Touré bi muy def émission ba mu doon def ITV. Mimi dem na ba fàtte datu élection yi nee na élection yi 31 décembre la. journaliste bi indiwaat ko ne ko déedéet mu ne ko 31 décembre la mu ne ko déedéet mu ne waaw. bi ñëwee ci candidat yi Mimi nee na 14 candidat la. waa ji waaw ñu ne ko du 14 mu ne kon 12 la. journaliste bi mujj na ko non 8 la mu ne effectivement 8 la nga xam ne Mimi sax. xamatul fa mu ne. nekkatul enjeu. boo xoolee ñoom ci seen bopp. amatuñ benn réaction bu ñuy def. kon donc loolu dafay wane ne. liiwul te gis nga ay élection lu la ci waaye mën a wax. bépp parti bu mën a doon. bu jëlee ay pouvoir. dem ak moom maanaam mënut a def fukki élection. ci pouvoiram te daan wut. loolu dafay am soo xoolee Ablaye Wade. boo jëlee premier tour 2000. ba deuxième touru 2012. day nekk
day nekk 10 élections. 10 élections soo xoolee 9e élection mag Ablaye Wade. moo nekkoon élection locale yi Khalifa Sall ak ñoom Macky Sall kenn ku ne gagné ko fenn ay Bamba Dièye ak perte Ndar. waaw maanaam 9e élection ab élection locale la woon daanaka da ko xawoon a perte ville yu mag yëpp la pertoon. bi ñu demee ci 10e élection dafa daanu. waaw Macky Sall élection locale yi ñu génn mooy 9e élection. mooy 9e. waaw boo xoolee même li daloon Ablaye Wade moo ko dal. mooy perte ville yu mag yëpp. waaw bii ñu jëm mooy 10e élection. li ma gën a jàpp mooy def ciy daanu. day daanu voilà parce que 10e élection la xam nga élection. waaw man ni ma koy misaale mooy day mel ne. gis nga nag wu duuf. bu taxaw loolu mooy pouvoir. mooy pouvoir opposant day taxaw yor benn xeej. mooy nag wi ba yor xeej bi. waaw nag wi di ko romb. kon mooy espagnol ba ak nag. waaw non heure boo ko rombee rek. waaw mu tiire benn xeej. xam nga nag wi da koy mën a résister. waaw su la rombaatee nga tiire. su la rombaatee nga tiire loolu mooy dem ba nag wi. maanaam balaa 10 coups yee dal rek. maanaam day rëpp. loolu mooy li espagnol yi di def ngay wax. loolu mooy dal. loolu mooy dal. maanaam élection ak mooy dal opposant ak pouvoir gis nga pouvoir bu bees. pouvoir ay nag bi pouvoir bu bees. amul lu ko të. lu mu mën a def da koy jik. waaw lu opposition yi mën a wax mën a coow mënuñu ci dara. parce que nag bu dëgër la. waaw nag bu mais coow yooyu ngay gis nag day mel ne xeej buy dal rek. le fait que muy dal di dalaat balaa àgg 10 coups rek. day rëpp soo xoolee élection yii ñu jëm. Macky Sall taxawul loolu moom noonu la demee. man jàpp naa ne donte àdduna bi yëpp ba ci Ibrahima Fall sax tey dégg naa mu dal ci kaw Macky Sall amul benn nit bu conscient wala kuñ mën a natt dëgg ci yow. waaw nga d'accord ne lii ñu jëm moom ay élection la. waaw déedéet loolu moom moo am. ba ci Antoine. ma nga Touba di jënd ay booyi Pastef. waaw di leen jox 10 millions di joxe oto. di jéem a tas parti ba te boo xoolee moom mi ngi tas parti APR bi nekk foofu parce que waa APR ci boppam ñoom ñëpp bàyyi nañ parce que ñii mosuñu ñu jox 10 millions tey ñu jël booyee Pastef di leen jox 10 millions mais dafa bokk ci discours yi muy mëne mooy élection yi tëggi nañ ko noo xam ne bu ngeen góorgóorloo gañe kon xam nañ ne tëgguñu ko ci démocratie voilà loolu lay wax fu mu dem day wax élection yi daal tëgg nañ ko noo xam ne suñ góorgóorloo danañ ko gañe kon ni ñu ko tëggi ñoom ci leen yaakaar mais yaakaaruñ ci seen parti loolu nag ñoom Ousmane Sonko ñoo ko war a xam li ci des loxo sénégalais yi la nekk. mooy insistis dong. moo taxoon Macky Sall falu parce que Macky Sall bu fekkente ne Ablaye Wade dafa yàq Sénégal moom Macky Sall ko àndoon. waaw ànd nañ juróom-ñeenti at mu jiite yëf yi. insistis lañ ko tegoon ci benn jamono ñu jóg sotle ko. waaw ba mu toog fi. tey nag insistis bii muy teg. waaye bi Yewwi Askan Wi. amul ku ko mës a teg benn parti. benn parti wala benn opposant mosuñu leen ko teg. kon nag bu fekkente ne sénégalais yi ci ñoom la des. nañ wan Macky Sall ne ko ñun bëgguñu nit kuy néewal doole ay opposant bi ci des mooy. kilifa yooyu ma gis ñu ne dañoo ñëw pour dox tànki jàmm ci diggante Yewwi Askan Wi ak kii. waaw ñooñu nag dama leen di sant ne leen. waaw kilifa. buñ koy wax. ku nekk ci digg bi la amoo foo jeng te doo nekk mercenaire. doo nekk ab mercenaire. waaw parce que. Macky Sall bi muy invalider ay liste. waaw Bougane Gueye mii bi ñuy tëjub teleem di tëj Walfadjri. waaw ay kilifa yooyu ñu ngi fi woon waxuñu ko déet. waaw ñu jógee fa mu tëji kontam. waxuñu ko déet. ñu jógee fa mu tëjaatub teleem. waxuñu ko déet ñu jógee fa mu ñëw kër Bougane fekkaat fa Ahmed Aïdara ne ko doo fi waxe waaw waxuma ko néewuñu ko dara. ñu jógee fa Ousmane Sonko mii barki démb. gis ngeen ko. waaw listam nañ ko tàmbalee ci liste bi rek. waaw ña ko neex ñu dindi. ñu ñëwaat ci kii ay sëriñ mbuub bokk ci élection yi ñu football ñu dem. waaw dégg nga di def lu ko neex ci réew mi. dem ba mu yàgg mu ñëw naan ay ñii ñooy suppléant ñii ñooy nangam seen liste bi léegi ñii ñoo ma neex ñooy bokk ñii du ma neex duñ bokk. kenn waxut dara. waaw suñ demee nag ba opposition bi jekku. waaw nga xam ne Mbamba Fall ak Yankhoba Diattara. ñoom ñëpp yuuxu nañ saaga nañ gëdd nañ gis nañ ne kenn faalewu leen ba ñoom ñëpp toog amatuñ pexe. waaw ci la ñooñu doog a jóg di dugg ci kër yi naan nañ wut jàmm. jàmm nag boo koy wut. bu jàmm bu juddoo ci tooñ. waaw du jàmm. jàmm ci dëgg doo nga la mën a juddoo doon jàmm. gis nga ñab-ñabal gii. mooy Antoine toog fee ne moom mooy arbitre ba noppi bu jógee dugg ci terrain bi football ànd ak waa APR. loolu mënta jur jàmm ci réew mi. man damay wax ne. réew mii. ku xeexut ak Macky Sall tey. di nga xeex ak moom suba. ku xeexut tey xeexoo suba da nga doon jàmm gannaaw suba. waaw loolu mooy dëgg parce que tamit ñoom. waaw dem nañ ci Antoine ñu ne ko mayal waa opposition bi ñu marche. Antoine ne déedéet parce que article yi ñoo ko bañ. waaw Louga. dimanche ji jàll. Mbéri Sylla def na fa meeting bu rëy. Mbéri Sylla waaw moom la Ousmane paqueté woon. Mbéri Sylla def na fa meeting bu rëy ca Louga.
donc bu fekkente ne dañ ne loolu loi da koy tere kon Mbéri Sylla yaakaar naa ci loi bi la war na ko tere waaw Mansour Faye def na ab meeting ca Ndar waaw meeting bu mag ca Ndar moom it ci fan yii ñuy aaya Yewwi Askan Wi waaw def nañ ko ca Ndar meeting bu rëy publier ko ñëpp di ko gis Lat Diop def na ko fii ci Géejawaay waaw kilifa yooyu ma lay wax ñoo ko gën a gis waroon nañoo wax Antoine ne ko fan nga jaar ba say nit buñ bëggee meeting di meeting ñii bëgg a meeting ngeen di leen ko tere du yoon de loolu mooy dëgg mooy loolu kilifa man nag maa ngi leen di ñaan li ñu def nag baax na parce que dëkk cim réew gis muy nar a tàkk nga dox say tànk loolu baax na waaye nag buñ gisatee Macky Sall di jaay doole nit na am benn yoon maa ngi ñaan Babacar Ngom wala ñu mel ne moom benn yoon rek nañ taxaw ne Macky Sall déet li nga def jaaduwul waaw bañ fi nekkee ba léegi nit ñëpp a nga xam ne Macky Sall li muy def jaaduwul gisuma sëriñ gisuma imam gisuma homme d'affaires gisuma kenn ku ñemee taxaw osé na ko tey moom lii nga def nii du yoon ñi xam ne yàllaa tax ngay wax ñoom ñëpp ku ci gis Macky Sall lijjanti say bopp ngay jéem a def saa yi boo demee ci opposition bi nag naan ñëw leen ñu wut jàmm jàmm ci ñu yor dëgg ñu ca la jàmm mën a génne loolu mooy dëgg léegi nag dama bëgg ñoom seen kuréel googu bu mu yem ci mars bu leen mars rek ñu ne duñ mars déedéet nañ taxaw li fi indi problème bi ba nit ñi dee ñu dindi ko mooy ministre de l'intérieur di organiser ay élections fii ci Sénégal loolu Babacar Ngom ak ñoom ñooñu groupe boobu ñëpp li ñu def rafet na mais bu ñu ko yemalee foofu bu subaa tàkk day amaat dëgg la il faut ñu jël élection yi delloo ko ci loxo nit ku neutre Gambie gii loolu la ñuy def Gambie Adama Barrow rek bi mu watee ba noppi ñu ne ko looy wax dane damay ñaan man bu ma kenn sàcc rek nañ teg élection yi ci lu leer donc mooy mënta manipuler ki yor élection yi parce que ab commission bu neutre ñoo ko yor loolu lañ war a def Sénégal su ko defee ñu mën a organiser ci élection ci jàmm mu jeex ci jàmm mais tant que kii arbitre mi ngi far ci jàmmaar loolu lañ jëm d'accord voilà jërëjëf Cheikh Bara macha allah jàngat gi foofu am na solo dañuy ñëw nag ci ñi nga xamante ni bi ñoom la ñu teewoon ñoom ñu ci mel ni Ahmed Aïdara ak ki nga xam ni mooy ñoom Déthié Fall ak ñoom Mame Diarra ñi nga xamante ni bi ca mars ba le passé moom ca lañ leen jàppoon noo gisee fi mu toll ni bi ñu génnee kàddu yi nga xamante ni bi yëkkati nañ ko waaw xam nga yaakaar naa ne keroog newoon naa la ñoom Ahmed seen marché bi danañ ko seen atte bi dañ koy aj waaye balaa 29 dinañ leen atte ti génne leen waaw yaakaar naa man nand naa bu baax agenda bi ñu yor agenda bi da nga koo yor copie non dama koy xam parce que ñoom gis nga Macky Sall daf ne woon nañ leen teg dara surtout Ahmed ak Déthié nañ leen teg dara ñim ko santoon ñi ne procureur ni ñii daal kenn mënu leen def dara wax dëgg yàlla mu ne déedéet dañ leen def dara moom daal di wax ndigal ne benn procureur bu xale bu mu àttee bu mu àttee kenn benn ci politiciens yi jël leen mag ñi ñu àtte leen parce que xale yi ay procureur u réseaux sociaux lañ mooy réseaux sociaux waaw ay procureur u Sonko lañ la bëgg a wax ñu jël loolu indi ko def ko muy lii nga xam ne ñu àtte leen waaw gis nga 1 mois de sursis yooyu ñu leen teg sax sursis waruñu leen ko woon a teg mais Macky Sall moo insisté ne kenn mënu leen a bàyyi ñu dem ci noonu loolu nag maanaam dafa am lu may jàngal mooy ñëpp gis nañ Bouga Sali waaw bi mu demee yor ay faux billets waa brigade de recherche Colobane woo ko ne ko dañoo bëgg ay faux billets mu dawal otoom ba Yoff fekk leen fa ñu ñëw débarqué ci biir oto bi fekk kooki faux billets takkal ko ay monette mu avoué ne moom daa yor ay faux billets ñu mënoote ko yóbbu ko section de recherche gii ba mu yeggee fanaanu fa ministre ba ca kaw moo téléphoné ne bàyyi leen jàmbur mu ñibbi xanaa xamoo leen ne député la waaw ñu bàyyi Bouga Sali mu dem ñibbi këram fanaanu fa waaw may laaj Bouga Sali te Bouga Sali dem na këram def fa semaine waaw dem fi Touba dem fi Kaolack woote fi conférence de presse waaw Macky Sall woo ko téléphone may ko 50 millions ne ko dimbali ma démissionné lii day yàq suñu affaire waaw 50 millions moom la ko jox te loolu Bouga Sali moo ko wax ay nit dafa wecceeku billet da ko jox da ko fay ne ko dimbali ñu rek parce que politiquement arrangé tooñu bàyyil Bouga Sali bàyyi dem léegi may laaj Bouga Sali nan la mën a defee nekk ci biirub oto ñu jàpp ko ba manoote ko loolu xanaa du flagrant délit dem ba déposé ko gendarmerie ndomb ak tànkam député man koo génneewaat ci gendarmerie bi dem ñibbi toog bañ dindi immunité parlementaire am muy doog a wuy ci nan la ko Bouga Sali fan la ban genre député la Bouga Sali nekk te Mame Diarra Fam nekku ko
député spécial ban genre député la la Bougazelli nekk te Cheikh Bara Mbacké Dolly nekku ko spécial ban genre député la Bougazelli nekk te Déthié Fall nekku ko spécial kon donc loolu rek laa leen tegal ci taabal ji Bougazelli nan la def bañ jàpp ko flagrant délit ba yeewu yóbbu police ñu ne ab député la moo tax na dem ñibbi bañ dindi mbalaanam waaw bu dee Déthié Fall nag moom da ngay jàpp yóbbu daanaka amul mbalaanu kiiri laay kon léegi Sénégal ab opposant moo fi am ak pouvoir mooy li ma doon wax rek yoon daa jeng gis nga waa APR nañ ma ko baal mais gis nga ñoom démb rek damaa dem fii ci Gosom mooy corniche bi Macky Sall di defar mooy sànce yu bees yi fa garab ma dem di ko xool ma dem ba sama kër rek am ñu may woo ne ma yow da ngaa demoon corniche ma ne waaw ñu yónnee ma ay vidéo yoo xam ne ñoom benn femme ma nga yor téléphone am ñu yónnee la vidéo naan ma waaw naan xool leen sëñ Bara Ndiaye mi nga xam ne Macky Sall rek lay saaga waaw ma nga ne bañ Macky Sall bay bëgg a dee ba noppi ñëw di xool di xool corniche di xool ci sànce nga xam ne maanaam bi ma gisee vraiment man am naa lu ma kii mooy man jàpp naa ne loolu Sénégal meluñu woon noonu daal Sénégal meluñu woon noonu dem ba jàpp ne man maa ngi ragal benn bis nit yor ab otoom jaar ci péage bi ñu ne la wàccal péage bi ndax opposant nga maa ngi koy ragal parce que bu fekkee dem nañ ba bëgg a njort ne bu fekkee Macky Sall dafa am lu mu def ci corniche bi kon man waruma fa dem waaw waroo ko xool dañuy bañ yaakaar naa ne ci kanam tuuti dinaa dem Touba bëgg a dem ci hôpital ba ñu ne opposant nga doo fi dugg wala nga jaar ci kaw péage bi ñu ne la wàccal opposant nga mooy loolu mooy kilifa boo nekkee ak moom bul ko wutal ay noonu man jàpp naa ne Cheikh Bara day saaga Macky Sall Cheikh Bara bëggut Macky Sall kon wërta ñëw fii même bu doon dama koy saaga même bu fekkoon ne damaa taxaw ma ne damaa bañ Macky Sall jàpp naa ne territoire Sénégal bii fenn fu may war a dem parce que damaa am xalaat yi loolu amul te loolu nag maanaam dafa nekk loo xam ne lu jéggi dayo la te neexuma te tamit loolu lu dem ba dugg ci bopp Sénégal la gis nga Macky Sall ci boppam moo war a xam ne gis nga ay soppe yu intelligent maanaam noonu yu intelligent moo gën soppe yu dof parce que tey boo xoolee ñi ko wër gis nga maa ngi sant Maodo Malick Mbaye ma ko déggee ñu ne dem na kër Ousmane Sonko ñoom di négocier da ngay xam ne ñi Macky Sall àndal ñëpp daanaka menn mooma ciy nit su fekkente ne Macky Sall dafa mën a yor lu ëpp ak gàngooru nit ñu ne ñi gën ci réew mi te ëpp fi xam-xam la fal kenn ku nekk di ko wan ne ko maa dàq saaga maa gën a réew maa dàq wut problème kon jàpp naa ne Macky Sall dafa def dafa posé ci ñam tànn voilà parce que nag man ñi ma gis mooy ñëpp dañuy concurrence ay Abdou Karim Sall boo xoolee xëy ba ji ko yàlla jox ak ñi ko yàlla suturaale maanaam muy taxaw di saaga di cëpp-cëppi maanaam da ngay xam ne da ngay ridiculiser sa jëmm ak sa bopp te Macky jëru ko alal jëru ko Sonko jëru ko nit doo wayadil sa bopp te boo xoolee ay Bamba Fall ay Yankhoba Diattara ay mythe lañu woon yoo xam ne ñëpp dafa am luñ xasoon ba tabax ci xolu sénégalais yi mais ci benn instant ñoom fi mu nekk nii guddi yi ñu toll kenn ku nekk maanaam benn ndam nga yor mooy maa ngi saaga Sonko maa ngi saaga waa opposition bi loolu amul njariñ dama leen di wax ne rek ngeen delloosi waat seen xel ak lu mën a xew Ablaye Wade ba muy politique ñu ëppoon ci ñi ko doon saaga mujj na leen nommé ci gouvernement Macky Sall mii ku ko daan saaga 2011 rek boo demee palais ba fekk ko fa kon loolu war naa am lu mu leen jàngal ci seen digganteeg Sonko war naa am lu mu leen jàngal ci seen digganteeg Macky Sall kenn ku nekk na mën ngaa am sa leader di wax waaye jàpp naa ne Macky Sall bi ñu koy fal ci réew mii ñett rek la fi fekk mooy ki ko bëgg woteel ko en tant que tànn ko ak ki ko bëggut nga xam ne daa wote tànn ko ak ki nga xam ne daa farut tànn kenn bi mu toogee ñett ñëpp la boole suñ demee nag ba bëgg nañ ñi ko bañ nañ dee ñi ko bëgg di dund loolu laneen lay tudd lu dul démocratie te loolu nag maa ngi ñaan leaderu APR yi nañ tijji seen école de parti ñu jàngalaat seen militant yi éducation xamal leen lan mooy politique fan la tàmbalee fan la yem ak foo xam ne boo ko jéggee yaa ngi jégg ëttu politique boo fa yemee yaa ngi yem ci politique waaye am na loo xamante ne su xasee ba dugg ci bopp sénégalais yi ñu suuxat ko day dem ba mën naa indi ay guerre civile wala yeneen ak yeneen d'accord waaw macha allah Cheikh Bara heureusement bi ngay dem yoroo sémmiñ boo yoroon sémmiñ ñu ne da ngay dagg garab loolu mooy li nga xamante ni xool naa liggéey bi parce que dama doon dem man xam nga du ma jékki-jékki rek di dégg dara ci réew mi ma dem xool affaire bi mi ngi nekk 5 étapes la Gosom dem Soumbédioune jaar Fann jaar université dem ba Wakaam gis naa ne partie 1 bi noppi na dem naa fa xoolal ko sama bopp gis nga garab yi dem naa ba ca maquette ba ma liir ko gis naa yëpp
waaw maa ngi xool. loolu rek laa fa doon wut. te jàpp naa ne Macky Sall man sama président la comme ni mu nekkee président waa APR. su defee lu baax man la ko defal. su defee lu dul noona nag man damay am honnêteté ne ko déet loolu dong la. voilà c'est que ñooñu kooku mënoon na ci dugal sax humour parce que bi mu la gisee dana ne ah Cheikh Bara fii lay dindee reenam yi fi mu doon reen yi la bëgg a déqati pour fajee ko. waaye nag bu yeboon na ci tey Cheikh Bara léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ni bi xew na sénégalais yi nga xamante ne bi macha allah dañ doon dem bitim réew ginnaaw bi dëkk bi naqaree ñu jël gaal gi ba musiba am ci nga gis ni àddina bi ñëpp ñu ngi ciy wax gis nga keroog rek Ousmane Sonko mi ngi ci doon expliquer depuis démb di wax naan bu fekkoonte ni kii la defoon na ci tweet ak et cetera donc noo gisee li nga xamante ni bi mooy dëkk bi métti gi métti ba nga xam ne ndaw ñi ba nëga ni daal mënuñu fee toog ñu ngi continuer di risquer seen vie ci lu mel noonu ngir jéggi génn Afrique. waaw léegi nag loolu moom. su fekkoonte ne Sénégal képp la ay doomam génn. waaw dem. dañ naan Sénégal am na problème. waaw mais tey defe naa ne foofa. mboolem nationalité booy wër ci Afrique. waaw boo demee fekk ko fa. kon da ngay xam ne doomi Afrique ci boppam. ñoo am problème ak seeni réew. loolu nag dafa am lu ñu ko mën a jàngati. mooy Afrique damay wax toujours ba naan est-ce que dëkkuwaayu doomu aadama la. dëkkuwaay nit la. fi lañ dëkk ñun. waaw nga daan loolu dëkkuwaay non nit mën naa dëkk foo xam ne du dëkkuwaay. fi lañ dëkk di añ dama ne nit toujours mu dëkk foo xam ne du dëkkuwaay. dégg naa liir ba da doon juddu. ca jamonoy gaal ya dégg naa laa ko déggoon booy bi nee na yaay ji day matu booy bi liir bi génne bopp bi ne fii fana ñu ne ko fii de ci Afrique fenn ci Afrique la mun a génn ma. waaw. mu ne génn ma. feneen laay génne ji. ay liir bi wax Australie rek. laay juddoo mi ngoog yow yaa xam lépp pire bi ne non man dem yóbbu leen ma Australie waaye gis nga Afrique gi boo xoolee guerre Ukraine waaw ak Russie tubaab yi boo xoolee ñi ngi def ay plate ay réunion ay G7 ak ay lépp di xool di def ay proposition nañ def nii doo gis benn proposition boo xam ne ci africain la génne ba ci suñ njiitum Union africaine bi muy Macky Sall demoon na fa de mi ngi doon photo de bale la doon wuti bele ñun nañ jox ñu ndékki rek la ñu wax bu ñu amee ndékki rek toog mais li doxal mbir yi di wëlbati àdduna bi ñun ñi ngi koy tëral te dugguñu ci toujours dama naan kon de lii lay wane ne bu àdduna bi bu fekkente ne ñii trouvé nañ solution ba àdduna bi wëlbatiku nekk àdduna ju bees ñun duñ ci def dara parce que bañ koy tabax participer wuñ ci loolu lay wane boo xoolee nag li ma naqari mooy Maroc dañuy wax ne ñun ay xarit lañ ci ñun waaw Maroc dañ ne ay africain lañ Maroc dañ ne ay jullit lañ ba noppi di torturer di ñu torturer waaw te pourtant nag buñ jéggi woon grillage bi cëppeelu ci suufu Espagne xoola Maroc dañuy fetal di wéq di dóor duñ leen jox lekk di leen toroxal buñ cëppeelu woon ci suufu Espagne jox lekk jël médecin mu faj jox naan toppatoo lan moo nekk ci bopp africain yi ba ñuy fetal laal seen moroomi africain lan moo nekk ci bopp européen yi ba buñ gisee ab africain ak koo mën a doon ñu jël la toppatoo la est-ce que du li nekk ci suñ biir bopp yi moo ñu jox bekkoor ba suñ doom yi du ñu daw est-ce que ñee jàmm ji nekk seen biir bopp yi mu leen jural jàmm ba ku leen ñëpp bëgg a dem ci ñoom parce que tey damay wax ne man Europe ba léegi fi ñu teg seeni garab sax nit ñun Afrique tegaguñ fa suñuy nit garab Allemagne dem naa fa ma dem di gëstu garab goo dem dañ koy defal immatriculation numéro garab gu taxaw Allemagne Berlin foofu am nga numéro immatriculation boo fa xoosee ak garab danañ la def loo xamante ne maanaam fii boo fi reyoon ñetti nit genn du la def loolu boo xoosee maanaam la garab di tekki Allemagne nit tekkee gu ko fii moo tax man dama am problème est-ce que fii ab dëkkuwaay la wala voilà garab ya ñoo fa garab ya ci doole boppam garabu Allemagne dama ne garab ca Allemagne moo gën nit fii ci Sénégal am na lu ci leer mooy bërki démb bi ñuy mars fii waaw doonub Auchan ci Sénégal moo gën doon fi xale bu góor parce que lii wër Auchan pour bañ ñu laal ko bu doon wër nit kenn du ko laal waaw dëgg la de mais fii lañ bàyyi nit ñi di leen fetal dem taxaw ci Auchan yi bañ ko leen laal kon nekk Sénégal daanaka nekk fi Auchan sax a gën nekk fi nit waaw loolu day dem ba jural la loo xam ne ma gis nga Mali gi Maroc gi waaw mbaxana mii ma sol Maroc la jógee waaw daldi marakis yi Maroc jàlla bi yi Maroc dégg nga banque CBAO bi nga gis Maroc ko moom te banque bu ko gën a rëy Sénégal gisuma ko fi boo xoolee fruits yi Maroc sénégalais yi ñaata junniy sénégalais ñooy jóge fii dem wàcc Maroc jël hôtel luye seeni oto waaw dem fees seeti Cheikh Ahmadou Tidiane yi ñaata sénégalais Maroc li ñu leen di dundal war nañoo mën a weesoog sénégalais yi ab sénégalais dem fa ñu koy torturer wala benn doomu Afrique waaw dëgg la loolu mooy dëgg il faut mais nag da ngay xoolaat mel ne mérito nañ ko parce que George Floyd ba mu fi deewee ca
États-Unis waaw gis naa ñoom Buuba Nduur ak waa TFM ak ñëpp naan ni def nii seen tànk bi naan dañuy def waaw Buuba Nduur te kooka benn américain la bu ab américain rey ay africain nag yu ay africain rey ngi nii doo dégg ku ne ci piip kon day mel ne ñun sax jàpp nañ ne ñun taxawaayu bëy lañ taxaw ci dëkk bi mooy buñ dee moom déegi garawut waaw wat sànni baat xool nuñ ñi def mais ab américain bu deewee nga gis kenn ku nekk di coow Macky Sall wala président africain yii supp jalaj gis nga président africain yii ngay gis gisoo ci kenn ku ko ñaawlu te pourtant loo xamut mooy la Espagne gi ñu jëmoon ñoom dañoo génn mars waaw di jaaxaan di tëdd ci suuf si di partager métit bi africain yi dund métit africain macha allah te gisoo Maroc gi ko def lijjanti wuñ ko Maroc seen yoon Sénégal gisoo ko fi kenn waxu wallaay ñëpp ne miix Macky Sall mi ngi fataw Macky Sall démb Kafountine gii booy bi ñu deewee ci gaal gi waxut dara bi mu gisee Sonko di jaale la gaaw profité gaaw defub tiwit xam ne da koo fàtte woon maanaam nit ñi dañuy dee sax mu koy fàtte da ko fàtte woon waaw parce que damaa gis Sonko def tiwit xam nga démb waaw boo xoolee ñun Sénégal gi dama naan nekk fi policier dara jëru policier waaw lu tax policier démb bi Sonko di wax waaw damaa nekk sama oto am fu ma taxaw ma seen policier yi déglu ba Sonko jeexal rek ñu ne Sonko noppi na marché bi jeex na dëgg daal di wàcc rek dem ndékki ji billaahi wal kitaab fii ci Tëngéej nga xam ne maanaam bu fekkonte ne Sonko dane mars rek seen xiif boobu ñu xiifoon oh là là moom la ñuy continuer ba guddi allahu akbar dañuy xiif dañuy te mënoo di sànni rek la seen yor nga boo demee ci tubaab yi tey jii dëkk ñi nekk ci dëkk tubaab yi xam nañ li ma la wax gis nga boo taxawoon ci benn télé fii ci dëkk tubaab yi li la nit di romb yorob oto li la nit maanaam fukki welo dinañ la romb benn oto doog laa romb ñëpp welo lañ yor ma ne waa ñii niñ bëggee welo nag xanaa dañuy entraînement ñu ne non seen environnement bi la ñuy aar parce que oto yi nee nañ day yàq seen environnement xoolal Moussa Fall keroog lim ñu dóor ci lacrymogène ñaat lan lay def ci environnement Sénégal kenn mënu maanaam sëñ bi dem ca tubaab yi jënd seen posen bi waaw ñëw di dóor rek sëñ bi nit ñi fekk yaa ngi jox ay nit ay cancer te bu ñu jógee fii taxaw di sensibiliser naan tux baaxut ak lu ma xamul te gis nga yooyu yëpp rek dafay wane ne ñun maanaam dañoo départut bay dox départuñu bay loolu mooy dëgg d'accord waaw jërëjëf Cheikh Bara yow mi demoon foofa ca Allemagne wër garab yëpp ba xam matricule garab yëpp ni ngi kii Cheikh Bara yow ku ne yow garab yi nga doon wër boo fa daggoon garab nag Allemagne yi woo la maa garab